Hello ladies and gents, hello dear followers and dear members, welcome back to our YouTube channel for learning English. Asalaamaaleykum sama gaay yéen ñi safoo di ñu baaxoo di ñu seetaan di ñu déglu ci suñu chaîne YouTube bi di leen wax rek dal leen ak jàmm ñu dem ci leçon yi. I didn't talk about that. I didn't talk about that. Loolu mooy tekki ci wolof waxuma woon loolu. I didn't talk about that. Donc du kii mais talk. I didn't talk. Beneen expression, what were you thinking about? Wala nga ne ko what were you thinking about? Ci lan ngeen doon xalaat wala ci lan ngeen doon wax. What were you talking about? Ba tey talking. Mu ne ko we were talking about the preparation of our naming ceremony. Dañu doon wax ci waajaayu suñu ngént bi. Waaw dañu doon wax ci. Donc we were talking about the preparation of our naming ceremony. Donc naming ceremony moom moo nekk ngénte. Beneen exemple, this is Abdou. Ba tey kii mooy Abdou, comme ngay présenter Abdou sa waajur nga ne kii mooy Abdou. Waaw this is Abdou. He is one of my neighbors. Waaw kenn la ci sama dëkkandoo yi. Neighbor moom mooy dëkkandoo. Neighbor. He is one of my neighbors. Kenn la ci samay dëkkandoo. Après mel ni sa papa dana ko nice to hear that. Ma ne bëgg naa ci dégg loolu. Oh bëgg naa ci dégg loolu de. Nice to hear that. Am I talking to Mr. Faye? Ndax Mr. Faye laay wax ak comme ça nga oote téléphone bëgg soxla kenn. Est-ce que waaw ndax maa ngi wax ak Mr. Faye? Am I talking to Mr. Faye? Après bi am I speaking too quickly? Ndax sama wax bi dafa gaaw. Am ku ne la waxal ndànk waaye waxal ndànk. Am I speaking too quickly? Ndax sama wax dafa gaaw. He made many mistakes. Waaw maanaam def na njuumte yu bari. He made many mistakes. Donc made passé lañ ko conjugué. How many mistakes do you make? Ñaata njuumte nga def loolu lay tekki. How many moom mooy ñaata. How many mistakes do you make? Ñaata njuumte nga def. Donc waaw kay loolu boo xoolee fii ci mistake moom mooy njuumte. Make moom mooy def ñaata nga def ñaata njuumte nga def la koy laaj. How many moom mooy ñaata danañ ci ñëw ci yeneen leçon. I made 5 mistakes. Mu ne juróomi njuumte laa def. I made 5 mistakes. Juróomi njuumte laa def. The boss said it's urgent. Waaw patron bi nee na dafa jàmp. Comme ça patron bi na la waat defaral ma lii am secrétaire bi ñëw na kii bi nee na nga defar lii de nga ñëw mu ne nee na dafa jàmp de. Waaw Ali is busy now, isn't he? Lu muy tekki mooy Ali dafa jàpp wala. Waaw kay wala isn't he danañ ñëw ci yooyu noonu. Ali is older than you. Ali moo la mag. Ali is old. Donc booy comparer danañ ci ñëw ci yeneen i leçon defoon nañ ko waaye dañ ko gën a leeral. He can't be older than me.
mënuma mag de comme ça mu ne la Ali da gën a mag nga ne ko noonu Ali mënuma mag. He can't be older than me. Everyone was looking at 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 me. ñëpp ma doon xool. ñëpp ma doon xool comme ça nga dem si kii bi waa naka fête bi fête bi de koro ñëpp ma doon xool parce que da ngaa sol lu rafet wala mu nekk ku rafet. Everyone was looking at me. Everyone was looking for me. Everyone was looking for me. Was looking kon ñu bàyyi ci xel be looking at la bi look for ñëpp ma doon wër. ñëpp ma doon wër lay signifier. Everyone was looking for me. ñëpp ñoo ma doon wër wala ñëpp ma doon wër. The election is postponed by the president. The election is postponed by the president. The election is postponed by the president. Maanaam falam njiiti réew mi dañ koo dàqandi maanaam président bi moo ko dàqandi loolu bëgg a wax. The election donc the election fii dañu wax the mais the parce que ñaari voyelle ñoo dendee. Macky Sall wants to cancel the election. Macky Sall wants to cancel the election. Macky Sall wants to cancel the election. waaw Macky dafa bëgg fomm élection yi. waaw Macky dafa bëgg fomm élection yi. Macky Sall wants to cancel the election. Macky Sall wants donc wants to cancel the election. Cancel moom mooy nga fomm ko maanaam annuler loolu la ñuy wax annuler. Senegalese citizens want to demonstrate these coming days. Senegalese citizens want to demonstrate these coming days. loolu lu muy tekki mooy Sénégal yi dañaa bëgg doxu ñaxtu ay fan yi di ñëw. Demonstrate moom mooy ngay manifester wu doxu ñaxtu wane lu la naqar. Senegalese citizens want to demonstrate these coming days. Senegalese citizens want to demonstrate these coming days. Why does President Macky Sall want to postpone the presidential election? Why does President Macky want to postpone the presidential election? loolu lu muy tekki mooy lu tax président Macky bëgg dàqandi falam njiiti réew mi. lu tax mu bëgg ko donc why does kenn du wax de président Macky mais dañ naan président Macky. président bi toujours boo turam nekkee ci kanam duñu wax the président Macky mais président rek la ñuy wax wala nga ne the président seulement danañ ci ñëw. Nobody knows kenn xamul. mais da ko laaj lu tax mu bëgg koo tax nga ne kenn xamul. Nobody knows. We didn't expect it from him. lii de xaaruñ ko woon ci moom we didn't expect. donc to expect something from someone moom mooy xaar dara ci nit. lii di xaaruñ ko woon ci Macky loolu la bëgg wax. I'm not interested in politics. I'm not interested in politics. man politique du samay affaire. du sama affaire la ko bëgg wax. I'm not interested in politics. He wrote me a love letter. moom mooy daf ma bind benn bataaxalu mbëggeel. He wrote me a love letter maanaam bataaxalu mbëggeel. Why didn't you believe me? lu tax gëmoo ma? Why didn't you believe me? lu tax gëmoo ma wala lu tax gëmoo ma woon? Why didn't you believe me? Beneen exemple. He made us cry every time. def ñuy jooyloo saa bu nekk rek dañuy jooyloo
comme Sénégal yi instant bi période buñ toll nii mun nañu wax loolu ñoom mun ngeen jàpp bi oh he made us cry every time wala nga ne ko he made me cry every time damay jooy la heure bu jot I need someone to talk to I need someone to talk to I need someone to talk to mooy tekki dama bëgg ku ma waxat comme ça ngay jàng anglais boo bëggee de pratique waaye yow man dama bëgg ku ma waxat anglais waaye I need someone to talk to Internet is very useful. Internet is very useful. Pas internet, mais Internet is very useful. Internet is very useful. Maanaam xarale yi dañaa am njariñ lool. Xarale yi dañaa am njariñ. Internet is very useful. Internet is very useful. Some of us are teachers. Some of us are teachers. Ñenn ci ñun ay jàngalekat lañ. ñenn moom mooy some of us ñenn ci ñun are teachers ay jàngalekat lañ some of us are teachers bu la neexee nga ne ñenn ci ñoom moom mooy some of them are teachers ñenn ci ñoom ay jàngalekat lañ his father is a policeman lu muy tekki moom mooy papam takkadeer la policeman moom mooy takkadeer bu góor his father is a policeman ayo ñu dem the phone is on the table par exemple ma lay laaj sama téléphone bi ana sama téléphone bi mi ngi ci kaw taawul bi ana téléphone bi nga ne ma téléphone mi ngi ci kaw taawul bi donc the phone is on the table moom mooy beneen bi where do you put the radio maanaam mooy tekki ni foo teg rajo bi where do you put the radio foo teg rajo bi where do you put the radio beneen I put it on the table maa ngi ko teg ci kaw taabul bi I put it on the table on the table aywa ñu dem ci beneen I heard about it late wala nga ne ko lately ba tey I heard about it lately dama ko yéex a yëg dama ko yéex a dégg I arrived here last night waaw démb ci biig wala démb ci guddi laa fi yegsi démb ci guddi ak démb ci biig bu la neexee démb ci guddi laa fi yegsi I arrived here last night guess what happened to my friend Ali waaw mu ne ko si xalaatal lu jot sama xarit Ali bi Ali xalaatal lu ko jot rek maanaam lu ñuy wax français deviner nga xalaat saa ñu wax la ko it seems he was ill dafa mel ni dafa feebaroon it seems he was ill bu la neexee she is afraid of frogs dafa ragal mbott yi frog moom mooy mbott waaw frogs ay mbott waaw dafa ragal mbott yi she is afraid of frogs be quiet and listen to him be quiet and listen to him noppil te nga déglu ko be quiet and listen to him noppil te nga déglu ko be quiet and listen to me noppil te nga déglu ma the milk is in the fridge meew bi mi ngi ci frigo bi waaw meew bi mi ngi ci frigo bi the milk is in the fridge milk moom mooy meew beneen example how do you know my father how do you know my mother how do you know my mother noo xamee sama yaay how do you know my mother
noo xamee sama yaay noo ko xamee bu la neexee nga ne where do you know my mother foo xamee where fekkee weer la how do you know where I live how do you know where I live how do you know where I live waaw mu ne ko noo xamee fu ma dëkk how do you know moom mooy how moom mooy naka nga xamee fu ma dëkk wala noo xamee fu ma dëkk how do you know where I live beneen she is a very good teacher she is a very good teacher maanaam kii ku mën a jàngale la comme ça jigéen la nekk jigéen lay remplace she is a very good teacher fekkee góor la nga ne Ali is a very good teacher Ali ku mën a jàngale la he isn't as smart as you moom mooy kii gënu laa muus waaye yow kii gënu laa muus lu mu def mën nga war nga ko mën a def he isn't as smart as you maanaam ëpp la xel gënu laa muus you are always complaining la neexee nga def ko forme contracté you always complaining saa bu ne yaa ngi jàmbat maanaam complain moom mooy koo xam day jàmbat rek you always complaining do you often come here do you often pas often do you often come here ndax dangay faral di ñëw fii waaw ndax dangay faral di ñëw comme ku mos a ñëw Dakar rek nga ne ko mu ñëw fi benn yoon ndax danga fiy faral di ñëw never tell a lie again maanaam bul waxati ay nar maanaam bul waxati loo xam ne nii du dëgg never tell a lie again that's not my style waaw du samay style that's not my style maanaam jox la benn bii du samay style you are my best friend yaay sama xarit bu gën you are my best friend you my best friend forme contract I need to get my hair cut dama bëgg wat sama karaw bi maanaam nga bëgg dem ci watukaay bi fooy dem dama bëgg dem watuwaay I need to get my hair cut text me if you need something text me if you need something wala nga ne ko something text me you can text me mooy tekki bind ma bataaxal soo soxlaa dara soo soxlaa dara rek bind ma bataaxal text me if you need something ou bien something I forgot to give you back your money I forgot lu ko fàtte du forget mais forgot lu passé la moo tax I forgot to give you back your money dama la fàtte delloo sa xaalis I forget to give you back moom mooy nga dolloo delloo ab dolloo I forget to give you back your money next time you go to Touba I will join you beneen yoone booy dem Touba damay ànd ak yow wala dinaa la topp next time you go to Touba I will join you wala nga ne ko I will follow you ba tey I will follow you next time you go to Touba I will join you I haven't seen you in age gëj naa laa gis loolu lay tekki age moom mooy ay at maanaam moom la gëj a gis yàgg na de I haven't seen you in age wala nga ne ko it's been a while I haven't seen you wala beneen expression it's been a long time I haven't seen you beneen bi I will pick you up at 7 p.m. mu ne ko dinaa la jël si ay 7 heures 7 heures dinaa la jël si I will pick you up moom mooy nga dem jëli seeti nit ki pick up ci mi mën nañ nga ramasser dara for you are going to be late wala nga ne ko you are going to be late danga tardé comme ça nit ki war a dem fenn danga tardé de you going to be late that's unexpected
unexpected. That's unexpected. xaaruñu ko woon comme ça tey lu ma koy def Sénégal yi rek ñun de lii xaaruñu ko woon de. That's unexpected. nekkutoon luñ doon xaar. I think it's time for a change. I think wala nga nekk I think it's time for change. I think it's time for a change. dama yaakaar ni waxtu soppi jot na comme Sénégal yi tey bëgg nañu soppi. I think it's time for a change. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. This is the end of the lesson. Okay, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. di leen jaajëfal guys ci seetaan bi ak ci déglu bi rek di leen wax bu leen fàtte képp ko xam ne ni abonné go rek xam nga naka la nga abonné boo abonné ngay bës cloche de notification bi di ko partager di aimer tamit boo amee commentaire ak leçon boo bëgg ñu def ko rek mën nga ñu ko bàyyil ci commentaire bi suñ ko gisee rek incha allah danañ la ko defal ci diir bu gàtt incha allah. aywa gars yi di leen di jaajëfal. See you in another class and take care of yourself. See you guys.